asalaamaaleykum bonjour bienvenue sur ma vidéo waaw tey nag dama bëggoon waxtaani ngeen ci loo xamante ne moom mooy maanaam daal xam sa bopp xam say objectif xam loo xamante ne moom moo la tax a jóg daal maanaam daal nit ki loo xamante ne yow da nga jóg pour maanaam année bi lii nga yaakaar ne yow loolu mooy sa objectif lii nga fas yéene daal bu ci yàlla àndee loolu nga fas yéene loolu nga tëra daal nga xam ne moom mooy sa objectif te bëgg nga ko atteindre dem daal à l'essentiel maanaam comme ni ñu koy waxee. Comme d'habitude vidéo bi damay commencer ci wolof bi yeggalee ci français bi donc encore une fois bienvenue sur ma chaîne Sois Enjoy léegi li ma bëggoon njëkkee moom mooy donc surtout en tant que immigré boo jógee sa dëkk bàyyi fa lépp bàyyi sa njaboot bàyyi sa famille bàyyi lépp nga daal di bàyyi sa dëkk daal di ñëw ci Europe wala États-Unis wala beneen dëkk bu mën a doon ci diaspora bi même dëkk yi nga xam ne Afrique la mooy suñu dëkk frontalier lu mel ni Mali Guinée yooyu noonu donc yow ba ngay génn sa dëkk am na objectif boo xamante ne moom moo la tax a jóg est-ce que posé nga ko parce que nag ku nekk ak li nga xamante ne moom moo la intéressé de parce que nag fi mu nekk nii comme ni ma ko waxee ñu ngi dugg ci moment tabaski am na ñoo xam ne peut-être tabaski bi li leen ci intéressé mooy def tout pour yónnee seen famille jàppale leen ci tabaski bi neex et tout ça te pourtant année bi yëpp yow yaa ngi liggéey yow mi nga xamante ne yow yaay yónnee peut-être taloo sax tabaski am na nu muy demee bu jour ba jotee yow dalay fekk sax yow ngay liggéey wala bu fekkee danga ko fête yaa ngi koy fête ci week-end bi nga xamante ne après tabaski lay doon donc est-ce que dëggantaan ñun dañoo tukki rek pour ñëw fu événement jotee lu ñu am ñu dajale yónnee suñu waa kër yi fàtte suñuy projet wala dañoo ñëw fii ci dëkk bi pour teg ay projet yoo xamante ne des fois dafa am yoo xamante ne dangay bàyyi dara def dara waaw parce que tamit deuxième position bi nga xamante ne moom laa mën a wax mooy encore une fois ñun immigré yi souvent nag am na ñoo xamante ne ñooy sonal suñ seen bopp nag parce que soo nekkee événement di ñëw ku la woo nga digee ku la woowul sax nga digee yaay woote yow yaay digaale lu nekk nga digaale ko bu événement yi di waaj ñëw nga bloqué say téléphone wala ku la woo dootu la jot Wolof Njaay neen def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw du obligation nit ki même sa vis-à-vis de sa famille dangay wax li nga xamante ne yow moom moo nekk ci yow bu nit ñëwee mu sollicité la waxal li nga xamante ne moom moo nekk ci yow parce que nag digee bor la boo waxee nit ki dara wax dëgg yàlla nga dig ko parce que nag nit yaakaaram rek la am ñoo wax la soxla mu leer la yow naroo ko faj déglul ba pare mais boo dégloo ba pare na nga tontu wax ko loo xamante ne lu leer na waaye quand diggee loo xamante ne yow daf lay leer na yow fi nga nekk ni sa situation mayu la ko mais yaa ngi diggee pour ñu naan laan yaa baax yaa ngi dégg ki la naan yaa baax tey jii mën naa ñoo taxaw ne la yaa bon mais souvent tamit ci comportement immigré yi la li ñuy diggee la da ngay ñëw voyager ñëw Sénégal vacances par exemple laay wax lu ne nga diggee ko fa parce que yow pour yow rek après yow boo demee ñibbi nga fàtte nga bloqué ay numéro daal di wala sax jaral na la nga changer numéro tout le temps kenn dootu la woo ba jot la parce que yaa fay diggee loo xam ne mënoo ko nit da ngay diggee loo xamante ne soo ko boo ko mënee nga def ko soo ko mënu nga ni nit ki carrément ci njëkk ak teraanga man de mënuma ko bu lay mere mu mere la bu la dul mere mu du la mere bu lay jàpp mu jàpp la mais quand ñëw fi ni di diggee loo xamante ne mënuloo ko aussi du yoon souvent erreur boobu la ñuy faral di def fii nii waaw léegi ma ñëw ci encore ci problème mu Sénégal bi tout ça ku nekk ak sa objectif ku ko am moom nga fete ko nga def lu la neex waaye dama yaakaar ne liggéey at bi yëpp ba mu jeex benn bés ñëw nga ne ko ci xëpp daal di ko ciy teg te des fois day am sax nu muy demee fi mu ne nii téléphone yi ñun xam nañ ci dara ñun immigré noppaloo ko tul message yaa ngi dàq lépp a ngi dàq souvent doo ko yaakaar ci kenn ci yaa ngi koy wéer ci nit ki nga xamante ne moom moo nekk bitim réew te nga la waay ñun ñu nekk bitim réew nii comme ni ma koy encore une fois duñu multimillionnaire duñu multimilliardaire duñu banque dañuy am suñuy soxla fii des fois bu ñu yëkkatee jox nit rek c'est parce que bàyyi nañ dara def dara amuñu fi yenn salaire yoo xam ne mënuñu permettre ñuy séddalee ko partager à chaque fois dañuy bàyyi dara ma répété ko encore une fois j'insiste là-dessus dañuy bàyyi dara def dara donc bu kenn yaakaar na rek saa yu ñu fëggee rek yor nañu wala bu ñu la nee amuñu rek doo ñu gëm xaalis bi faruñu ko fii de dañ koy liggéey mu metti bu bëgg a dee nit day yeewu fii 4 heures du matin wala 5 heures du matin dem liggéey balaa muy dugg ci këram des fois 22 heures wala 23 heures xamul ceeb bu neex xamul fu ñuy naanee ataaya tabaski dawul ci ay boutique naan ma ngay ñëwlu wala kii nii ay yére ya mu yoroon 2 ans wala 3 ans ba moytu moom lay solaat fi mu nekk te du ko wàññi dara mais nag c'est normal waaw ku ko am na nga mën ko moom nga feete ko ba mu neex waaye bul sonal sa bopp te bul sonal keneen c'est l'essentiel loolu laa moon ci lu may wax ci sujet préparation yi parce que tey sama sujet ci lan la mooy xam sa bopp daal xam say objectif maanaam daal yow sa bopp sama bopp la gënal daal du bañ naa la waaw léegi ma ñëwaat léegi ci benn affaire boo xamante ne muy nit ki des fois da ngay égoïste dans la vie être égoïste c'est pas ça ne veut pas dire que yow doo toppatoo kenn doo lijjanti kenn mais qu'on se dit la vérité balaa ngaa lax jaay nga lax lekk lijjanti sa bopp ba pare yow ba mu leer na yow li nga nekkee mën nga ko attan nga ko bés bu la problème fajee bettee di nga ko faj say facture fay nga ko
am nga say charge ak lépp am nga say soxla am nga say doom war nga leen a toppatoo nga lijjanti loolu ba pare balaa nga dem di lijjanti leneen parce que souvent gis immigré bu jógee fii nii pour te dire bàyyi fi njaboot bàyyi fi jabar du ko sax yóbbu buy dem tabaski wala bàyyi fi ay doom yoo xam ne lijjantiwul leen tabaski lijjantiwul leen dara waaye kan ña nekk Sénégal mooy gérer sa lépp pour ñu ne ko yaa baax waaw booy baax na dangay baax ci fi nga xamante ne foofu ngay njëkkee ci sa famille propre famille ba pare looy tas na nga tas ko feneen mais des fois c'est hypocrite yow nga bàyyi li nga xamante ne yow say soxlaa ngi fii say njaboot soxla la sa lépp soxla la fi mu ne nii nga am ay soxla yoo war a fajaloo ko fii ngay jéggaane dem di faj yeneen soxla feneen pour bu rek bëgg a dégg ku la ne yow yaa baax on se dit la vérité nit da ngay concentré wu ci sa bopp maanaam sama bopp daal na ma gënal ba pare li may gérer moo ko gérer ba pare leneen ku ci xej nag bu soobee yàlla wërsëg ku ci xej rek di nga ci am waaye bàyyi dara fii ni mu leer na am nga ay urgence am nga lu gën a ñor loo xamante ni war nga ko lijjanti waaye yaa ngay wut ku la tagg yaa ngi wut ku la wax yaa baax ngay yëg bàyyi li nga war a def fii des fois say doom pour te dire xale yi juddoo fii ni wala ñu màggee fi souvent xam ñu sax luy tabaski te normalement dañuy war a tabaski comme ñëpp te pourtant yow xar ba nekk Sénégal yaa ko rey yëre yéen nit ñi di sañse di ko statut que Instagram yaa ko fa joxe te yow fii bàyyiwuloo fi dara c'est pas normal qu'on se dit la vérité waaw sama bopp daal na ma gënal balaa keneen ba pare nit daal da ngay dox ci loo xamante ne moom mooy sa farata li nga xamante ne moom moo la yër yow ba pare ba sa lépp rek la nag boo paree na nga doog a jéggaane dem lijjanti leneen waaw parce que ku ko def rek yaa ngi def erreur aussi parce que ut yaa baax ëllëg gis nga ki la naan yaa baax rek comme ni ma ko répété encore une fois moom moo la naan bu ëllëgee dangaa bon te doo ci mën dara c'est ça waaw léegi moo am beneen affaire boo xamante ne comme ni ma ko waxee rek loolu wax naa ko ba pare mais dama ciy dellu siwaat ñuy bàyyi diggée yi diggée bor la boo diggee doomu aadama yaakaar dafa rëy bu la leeree ne mënuloo bul tas yaakaaru kenn ne ko carrément lii moom moo fi nekk wax sa bopp du la wàññi dara mais di diggee rek jusqu'à présent te yow doo joxe dara loolu tamit baaxul ci tas yaakaar la bokk waaw léegi moo am beneen affaire boo xamante ne améliorer sa vie maanaam yow ni ngay améliorer sa vie moom mooy man ñëw naa immigré bàyyi naa lépp ñëw naa fii nii fi ma fi nekk nii peut-être maa ngi fi am famille wala quelque chose comme ça mais man naa defar sama vie ba pare commencer di tracer man lan mooy sa def daal sama bilan parce que comme ni koy encore une fois même dem Sénégal sax ci boppam dañ koy prévoir doo toog ba mu ni këtt ni jonn nga taxaw rek bëgg a jënd billet ku ne xam na ne affaire yi ni muy kii normalement à partir de septembre nga mën a commencer di économiser pour incha allah août bi nga xamante ne moo topp ci septembre bi après nga mën a préparer yow pour nga mën a dem vacances nga dem l'air serein c'est-à-dire booy dem yow sa xel day dal dugguloo ci bor amuloo fi yenn engagement yi maanaam yow danga am organisation ci sa vie parce que nag événement yi ñuy dañ ko bëgg rek mais dafa nekk événement yoo xamante ne loo xamante ne day dellu si at mu jot kon da nga ko war a préparer waroo toog ba mu bett la nga commencé ne wuy man fu ma jëm way nii nangam ak nangam loo gis ci àddina dañ koy def bilan yàlla moom bakkan na fu ko neex la koy fàtt waaye doomu aadama mu nekk dangaa war a préparer sa lépp comme ni ma koy à chaque fois ñun même fi immigré yi dee sax da nga ko war a préparer pour bañ a sonal nit ñi ndaxte ku ci nekk ñaan nga yàlla tey jii boo fi ne këndang sax ñu yëkkati la yóbbu la Sénégal mais doo ko waaj fii ngay toog loo am nga dépensé ko ba mu jeex yàlla tere day ñëw tey ji ni ñu lay kettal wala beneen problème di am ngay sonal sa bopp sonal nit ñi sonal sa famille dalee leen sa famille bi nekk foofu noonu mënuñoo engagé fii ku ne xam na ne nit bu fi gaañoo lu combien ça coûte donc nañuy farlu ci loolu balaa ngaa lax jaay daal lax lekk ba pare waaw encore une fois loolu laa bëggoon a wax léegi ma ñëw aussi ci dafa am yenn affaire yoo xamante ne il faut aller à l'essentiel maanaam dafa am yoo xamante ne jarta lijjanti man c'est pas parce que doomu aadama bi sol na lii wala am na lii rek fu ma jaar dinaa ko am kut pour lan maa ngi defante maanaam di chercher di ruutal sa bopp daal ay noon yoo xamante ne ay noon imaginaire man li may wax rek loolu ci am jot la yaakaar naa ne boo xëy toute la journée war nga mën a concentrer wu ci sa vie nga xëy liggéey xëyoo liggéey war nga mën a am loo xamante ne war na laa doy sëkk comme occupation balaa ngay nekk di lijjanti keneen parce que loolu la ñuy wax des fois nit ñi ñooy créer seen bopp ay noon yoo xamante ne ça n'existe pas ay mën naa def nii parce que sama noon yaa ngi may seetaan non mais attends fu nekk talal sa bopp yow coono bi ngay daj pour te creuser la tête sa cerveau bi nga yor ngay xalaat yow nan la na noon di def ak nii mais xalaat ko pour yow li nga xamante ne moom moo lay jëmal kanam noonu gaa mënta ñàkk mais et alors juróomi baaraam yi ni ñu tolloo ni ñu nekkee ci suñu loxo yi te tolloowuñu donc noonu la doomu aadama yi tolloo lu waay am na ko ëppale donc il faut ñuy gëm yàlla ci côté boobu noonu di gérer suñu bopp aller à l'essentiel waaw damaa tukki ñëw naa ci dëkk bi damay liggéey pour sama bopp préparer sama avenir u njaboot lu waay keneen lu waay am rek sa wërsëg la waaw même bu ma nekkee Sénégal aussi boo nekkee Sénégal yaa ngi góorgóorlu li nga am as tuut na la doy bu lijjanti lu keneen am li nga dëkk ci kër gu ngandal problème bi yëpp loolu la ku nekk yaa ngi xool kii de bu génnee li muy sañ sa affaire et alors nañ ko xool ñun suñu bopp ñun jigéen ñi suñu ubbee suñu armoire yi li ci nekk ci yëre yëpp est-ce que mën nañ koo sol
yoro boo sol tey jii nii fi neen du màggetagum sax nga doyal ci sëkk ak barke parce que beneen événement xew na leneen ak leneen xew na danga ko bëgg àddina yi dañuy dee ba ko fi mënuñu ko jeexal donc ni da ngay aller à l'essentiel li nga xam ne moom importance julli bi di ñëw encore une fois ak beneen événement bu mën a doon xamul lu ci am importance nga fekkee ko ci jàmm ak salaam am wér-gu-yaram bi tal ko parce que nag am na ñoo xamante ne jamono ji ñu toll nii surtout ci période bi ñu nekk nii période feebar bi ñu nekk nii am na ñoo xamante ne tey ku leen joxoon milliard génne leen ci feebar moo leen gënal téeméeri ju noon ay waajaaye tabaski xam nga lu ñuy ñaan yàlla dellu ci seen wér-gu-yaram c'est ça l'essentiel waaw mu ñëwaat ci beneen affaire tamit nit ki boo ñëwee ci dëkk xamuloo dëkk bi wala yow nga am ay projet même boo nekkee Sénégal il faut savoir s'entourer des gens yoo xamante ne ay nit ñoo xam ne dañu positive dangay ànd ak ñoo xamante ne dañ lay jëmee kanam waaye bu fekkee ne danga am àndandoo yoo xamante ne ñoom amul lu ñu lay wax lu dul ñun de nii lañ ko war a defee fête yi nii lañ ko war a defee te yow wóor na leen ne yéen ñaar peut-être que tolloowu leen ay man-man mu lay dugal ci loo xamul yow nga dugg ci bor moom bu tabaski bi jotee sañse na li muy sañse moo ko moomal boppam yow bu tabaski bi passé nga nekk ci ay bor nekk ci stress nekk ci coono fu ne nga di fa woote di ñaan wala fu ne nga nekk fa indi sa bopp problème lan moo ko fi jaar nit da ngay ànd ak nit même bu la ëppalee nga yem ci yow li nga xamante ne loolu nga am nga doylu waaw ànd ak ay nit ñoo xam ne dañ lay yokk parce que souvent ngay ànd ak nit tamit mu xam dara lu baax loo xam ne mën na la yokk du la ko wax mais yow yaa am intelligence bu day ni aussi nga xam ne lii moom moo ma war lii laa bëgg avancer sama vie nga avancer ko nga ànd ak ñoo xamante ne daal dañ lay jëkkati ci kaw dañ lay avancer lu ñu xam ci lu baax ñu wax la ko ba nga xamante ne bu ëllëgee yow amaana mën nga dem ba nga toll ci ñoom te encore une fois nag àddina comme ni ñu ko waxee rek ñëpp mënuñoo yem waaye war nañoo mën a jàppalante suñu biir voilà léegi li mu doon bëgg a wax tamit c'est très important peut-être que am na ñu koy considérer comme maanaam xaw ma na la ko tubaab di waxee bëgg sa bopp ba mu ëpp waaw nit da ngay bëgg sa bopp balaa keneen la bëgg bul xeeb yow ni nga mel gis nga noo mënti mel ci àddina rek defal tout ba nga xamante ne yow da ngay bëgg sa bopp parce que yow tant que bëgguloo sa bopp keneen du la bëgg bul def ndax nit ñi defal yow pour sa bopp ba pare ci lu baax booy def lu baax def ko yow pour yow sa bopp ba pare mais bul calculer maa ngi calculer nit ñi lan la ñuy wax ci man nag lu ñuy lijjanti tu t'aimes avant que nit ñi di la bëgg yow yaay bëgg sa bopp ba pare waaw boo bëggee sa bopp nag estimer sa bopp ak noo mënti ne ñuul nga xees nga njool nga ñaaw nga kii nga noo mënti mel rek bëggal sa bopp il faut nga bëgg sa bopp ba pare keneen doon la bëggal sa bopp mais nit ñi du ñoom ñooy ñëw bëggal la sa bopp yow yaa war a fonk sa bopp respecter sa bopp bëgg sa bopp waaw loolu laa bëggoon wax donc du coup maa ngi tëj fii nii di leen jaajëfal tey vidéo bu gàtt dong lay doon vidéo motivation la maanaam jamono ji ñu toll ni daal kenn sonnul ku sonn yaa sonna sa bopp li fi nekk ci baax-baaxu àddina li fi nekk ci neex-neexu àddina mënuñu ko jeexal donc allons à l'essentiel nañu def li nga xamante ne moom la ñu mën diggéel loo xamante ne immigré yi di leen diggéel lu nga xamante ne moom ngeen bu ngeen tëddee ngeen nelaw c'est pas une obligation nit bu ñëwee mu yaakaar la wax la soxlam bien sûr parce que daf la yaakaar moo tax wax la ko waaye bu la leeran yow fi nga toog nii boo sañoon yow ñu fajal la sa soxla ngay diggee ba pare boo pare nga fay sa téléphone loolu baaxul maa ngi leen di jaajëfal di remercier sama frère Diop Fall mi nga xamante ne suñu vidéo bu keroog ba macha allah am nañ ci ay retours yu bari waaw mu ngi préparé événement dinaa ko defal aussi publicité dinaa ko def ci sama chaîne et tout ça ngeen soutenir ko pour ñi nga xam ne ñu ngi nekk Paris waaw jaajëf sama gars yi merci n'oubliez pas de vous abonner et voilà de partager léegi je vais passer par la partie français. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne Sois Enjoy. Donc aujourd'hui je vais vous parler d'une vidéo qui est en fait d'une motivation en fait. Je vais vous parler juste de quelques motivations. Donc connaître ses objectifs dans la vie quoi. En tant qu'immigré, quand tu quittes ton pays, tu quittes ta famille, tu quittes tous tes amis et que tu viens dans un pays, que ce soit en Europe, en Espagne, n'importe quel pays, même quand tu vas dans des pays limitrophes comme la Guinée ou le Mali, tu es parti, tu as quitté ton pays, c'est pas chez toi. Quels sont tes objectifs? Normalement, quand tu arrives dans un pays, tu dois te faire des objectifs en se disant que moi, j'ai quitté mon pays. Pourquoi j'ai quitté mon pays? J'ai quitté mon pays parce que peut-être que j'avais pas les moyens de réussir ce que je voulais réussir. Donc, j'ai quitté un autre pays pour pouvoir me donner une vie meilleure. J'ai quitté mon pays pour venir faire des études. J'ai quitté mon pays pour X raisons. Donc, quand je viens dans ce pays, je vais me poser tranquillement. Je vais préparer mon avenir. Je vais faire des objectifs à l'année. Parce que comme je le dis tout le temps, même pour aller au pays, en vacances, tu dois le préparer à partir de septembre, pour le mois d'août qui vient. Tout se fait en budget en fait. Il faut tout préparer dans la vie. Mais tu peux pas rester là dans la vie, tu es là, tu fais comme bon te semble et tout ça. Les années passent. Au bout de quelques années, tu te rends compte que tu n'as rien réussi, que ça soit là où tu vis, que ça soit dans ton pays d'origine. Donc il faut qu'on évite ça, nous les immigrés. Et aussi, il y a une deuxième chose que je voulais dire. Il faut qu'on arrête de promettre des choses. Nous, par exemple, je vais vous donner un exemple. En tant que Sénégalaise, en ce moment, c'est la fête de la Tabaski. C'est vrai qu'on a quelques personnes qui nous sollicitent, c'est normal.
Voilà, parce que nous, on a toujours été comme ça, il faut s'entraider. En fait, l'Afrique en gros, je vais dire, c'est pas que les Sénégalais. Mais nous, les immigrés, nous avons une façon de se comporter. Des fois, on promet aux gens. C'est pas une obligation. Quand tu sais que tu promets à la personne et que tu ne pourras pas le faire, il faut arrêter. Parce que souvent, la personne t'appelle pour t'exposer son problème. Tu lui dis, oui, je vais m'en occuper. Au bout de 2 jours, tu bloques son numéro. Tu ne réponds plus à ses appels. Et tu n'oses pas lui dire la vérité. Parce que toi-même, tu sais que là où tu es, tu n'arrives pas à gérer tes histoires. Tu as tes factures qui t'attendent. Si ça se trouve, tu as tes dettes. Donc, il faut arrêter de promettre. Des fois, c'est de notre faute. Il faut dire la vérité. Souvent, tu n'arrives pas à t'en sortir ici. Tu veux faire le beau, le gentil et tout ça pour qu'on dise que oui, madame un tel ou monsieur un tel est tellement gentil. Et aussi, il y a quelque chose qui me choque ici. Souvent, tu as ta femme ici ou bien tes enfants. Tu n'arrives même pas à t'en occuper correctement. Mais c'est toi qu'on sollicite pour que tu puisses envoyer de l'argent. Tu n'arrives pas à faire des Western Union, des Wari par-ci, des trucs par-ça. Pourquoi? Pour qu'on puisse dire que quelqu'un, monsieur un tel est gentil. Attends, il ne faut pas oublier non plus. La personne qui te dit que tu es gentil aujourd'hui peut te dire que demain tu es méchant. Donc, pour revenir à notre sujet, il faut s'aimer soi-même. Se fixer des objectifs, s'occuper de sa personne avant de penser à quelque chose. Dans la vie, de temps en temps, il faut être égoïste, oui. Oui, oui. Pour réussir dans la vie, de temps en temps, il faut être égoïste. Oui. Parce que la plupart du temps, quand tu es en Europe pendant des années que tu n'as rien réussi, la première chose, les premières personnes qui vont dire que en fait, ça fait des années qu'il est en Europe, il n'a rien réussi. C'est les personnes à qui tu as beaucoup aidé dans la vie. Donc souvent, il faut penser à soi avant de penser aux autres. C'est ça, pour avancer dans la vie. Donc il y a une autre chose aussi. Il faut améliorer ta vie. Par exemple, si tu es en train de travailler, tu sais très bien que là où tu travailles, tu ne te sens pas bien, il ne faut pas hésiter de changer. Attends, tu as quitté ton pays. Tu es venu dans l'inconnu. Tu es là, tu as su t'organiser pour avoir un boulot. Tu as su t'organiser pour t'installer. Donc il faut essayer de changer ta vie. Si tu vois que là où tu travailles, ça ne va pas, essaie de changer, de trouver autre chose pour pouvoir avancer dans ta vie. Parce que tu es immigré et l'âge, comme je le dis à chaque fois, aujourd'hui tu as 20 ans, demain tu as 30 ans, après demain tu as 40 ans, 50 ans, ainsi de suite. Donc la vie va très très vite, il ne faut pas croire. Et c'est quand tu es jeune que tu pourras bien te débrouiller pour avoir ce que tu as maintenant, mais il ne faut pas attendre d'avoir de l'âge pour pouvoir commencer à s'occuper de ça. Donc il ne faut pas hésiter à changer, à bien s'organiser dans sa vie pour avancer. Voilà. Et ce que je voulais dire aussi, il faut aller à l'essentiel. Il ne faut pas s'occuper de gens ou de pôles. C'est pas parce qu'un tel a réussi ça ou bien il a eu ça, il faut que moi aussi je fasse tout pour l'avoir. Oui, bien sûr, il faut bien regarder l'exemple de quelqu'un pour pouvoir avancer. Mais il ne faut pas s'entourer des personnes qui sont négatives. Il ne faut pas rester là à penser que oui, moi de toute façon. En fait, il faut enlever de la jalousie dans ton cœur pour pouvoir avancer. Ça ne sert à rien d'être jalouse pour quelqu'un. Parce que là, les 5 doigts de la main, ils sont dans notre main, mais ils ne sont pas pareils. C'est ainsi va le monde en fait. Tu es petit, tu es grande, tu es belle, tu es beau, il y a toujours quelqu'un qui sera plus pour toi. C'est ça la vie. C'est comme aussi le fait d'être riche ou pauvre. Il y en aura toujours. Au bout d'un moment, il faut franchement se canaliser et aller à l'essentiel dans ta vie. Se dire que moi, mes objectifs, c'est ça, j'aimerais bien les atteindre. C'est ça qui est important. Ça ne sert à rien de s'occuper de la vie de gens ou de Paul. Voilà, c'est ça que je voulais vous dire. Et en plus, il y a une autre chose aussi. Quand on va avancer dans la vie, il faut s'entourer de personnes positives, des personnes qui t'élèvent vers le haut, des personnes qui savent des choses positives dans la vie, qui sont bien et qui te disent que c'est comme ça qu'il faut faire pour s'en sortir. Mais si tu veux avancer dans la vie et que tu essaies d'imiter des gens qui sont beaucoup plus... en fait, qui ont un niveau de vie que tu n'as pas, tu te fatigues en fait, parce que tu passes ton temps à lorgner sur leur vie. Essaie de prendre le bien chez eux, mais essaie d'avancer dans ta vie par tes propres moyens. Donc ne jalouse pas quelqu'un qui a plus que toi. Essaye-toi d'être dans ton bon niveau et de te sentir bien dans ta peau, c'est ça qui est l'essentiel. Voilà. Donc là, on continue toujours. Aime-toi d'abord avant de se faire aimer par les autres. Parce que je m'explique. Si tu ne t'aimes pas, toi, si la personne ne s'aime pas, mais les autres gens ne t'aiment pas. Parce que tu envoies une image d'une personne qui ne s'aime pas déjà. Il faut s'aimer avant que les autres t'aiment. Tu n'as pas besoin des fois de l'amour des gens. C'est vrai qu'on a besoin des gens pour avancer dans la vie. Mais tu n'es pas obligé de quémander l'amour des gens pour t'aimer. Aime-toi avant. Voilà, il faut que tu t'aimes toi, la personne, il faut que tu t'estimes, quoi qu'il arrive. Même vu toute la façon de comment tu es, il faut que tu t'aimes d'abord. C'est l'essentiel. Voilà, si tu ne t'aimes pas, personne ne t'aimera. C'est l'essentiel. Voilà. Donc là, je vais m'arrêter là. Et en passant, je vais dire un grand merci pour ma dernière vidéo avec mon ami comédien Diofal qui prépare d'ailleurs un spectacle et tout ça. Donc je vous remercie. À bientôt. N'oublie pas de partager et de liker. À bientôt. Merci beaucoup. Au revoir.